ndax bari na koo xam ne juddoo na Jolof faatoo Saalum bari na ko juddoo Saalum faatoo Jolof bari na ko juddoo Kajoor faatoo Njàmbur nga xam ne noonu lañ daal def kenn dëkkul fenn bari na ñoo xam ne boo leen yoo leen lim seen maam am nañ gent yu baree bari yoo xam ne la ko waral rek mooy naq ak jamono kon nit di fàttali ko démb dana tax mu xam ne tey neex la léegi nag tey moom ku fàttali ko tuuti da nga xam ne tey neex ndax li tax mu neex moom maanaam mooy lu bari fekk ñu ko ay nekk lañ mooy léegi da ngay gis nit mën a juddoo ci barab yaroo ko màggee ko banque juróom-ñetti cat du màng du dem fenn kenn du lakk këram benn boo du ko not kenn du ko def dara kon jamono neex na kon nañ sant yàlla bu baax ndax nit bu xamul li mu weesu lii mu toll du ko xam li ci am solo nag mooy kenn ku nekk xam fi nga jógee te yàlla li muy defal tamit moom nga sant ko ak nga ñàkk ko sant du tee muy yàlla nga sant ko ak nga ñàkk ko sant du tee muy kii doxal kon nag nga sant ko nga ñàkk ko sant du tee loo mën a mel na ku am liberté mooy kii bi kon te tamit képp koo xam mi ngi xaccoo mbir wala mi ngi jëflante ak nit su lu mën a doon su wéeroo ci yàlla te muy dëgg rek ala kulli haal yàlla dana ko defal mujj rafet kon nañ bàyyi xel bu baax ne mbir yi yàlla la Sëriñ Tuubaa mi kat radiyallahu taala anhu ku ñu war a jàngat ci moom suñu borom subhanahu wa taala ci ni muy def ab jaam ci jaam bu ko bàyyi ba loolu nag jàpp naa ne am na jàngat bu rëy boo xam ne kenn ku nekk war nga di ko yedd sa yàlla nag buñ ne bàyyi ko xel tekkiwut ne rek bàyyi xel bi yàlla dañuy toog naan yàlla yàlla déedéet suñu doom yi ñu yàlla jox ak suñu jëmm yi yàlla am na lu mu doon ne moom laa bëgg am na lu mu tere moom lay bàyyi rek loolu la ñuy sax di ci góorgóor suñu kem kattan li nga xam ne nag mënuñ koo matal wala xëy na foofu suñ dooleem ñu di ko jéggalu yàlla duñ ko jéggalu muy motali jëf yi des ndax moom kat yërmandeem yaatu na lool te koo xam ne boo waaxoo mu daw wut si la jàpp naa ne ko loolu sax dañ koy waxee noonu waaye moom yàlla moom nekku ci barab bi mu jóge wala nekku ci barab bi muy déplacé waaye loolu yent bi da koy wax ngir soñña rek kon nañ xam ne kuy wut xarit yàllaa ci gën kuy wut àndandoo yàllaa ci gën ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala mi ngi wax ci Masaalik di wax ne kóllëre goo mën a am lu mu yàgg-yàgg ci lu mu dëgër da nga xëy gis nga ñàkk te boo ko ñàkkee tamit da nga dem ba am ko wutu koo xam da nga dem ba fàtte ne kii mën naa ko ñàkk sama àdduna te yaakaar naa kenn ku nekk ku dund lu ci àdduna ñàkkut lu mel noonu dal muy koo xam ne jaxasoo woon ngeen lool bu nekkoon faxare ngeen seq ñu bari ba nga jàpp boo ko ñàkkee moom dara feeñ sa dund waaye da ngay gis bi nga ko ñàkkee boo doxee tuuti rek yàlla dal la fàttaloo kooka ba nga yëg ne moom dafa tolloon jamono ngeen war a jëflante waaye sa dund yoru ko kon li am solo mooy nit ku ne xam ne dundam li mu ci war a jiital mooy yàlla nit ki li mu koy wax ak li muy jëflante da ci jiital yàlla ak yi muy seq ak nit ñi da ci jiital yàlla su ko defee rek ak dundam mën naa woyof njabootam bii muy jëflanteel sax na ci seet yàlla mooy bu mu dóor nit ci lu mu ko war a dóor bu mu ko xas ci lu mu ko war a xas bu mu jël àqay nit ci lu mu ko war a jël doonte sa doom ndax loolu yéen ci sallallahu alayhi wasallam da ko tere ndax Seydina Omar ci jamonoom am na koo xam ne dafa ñëw ci benn doom na ko ndax doom am na àq ci waajur bu ne ko waaw bu ne ko man kat sama baay dafa ma jur tuddoo ma turu baax ma toll ci jàngalu ma toll ci yaru ma yonent bi ne ko dama woo sa waajur ba mu ñëwee mu ne ko yéen kat da ngeen xam ne seen doom yi ëllëg yawmal qiyaama suñu borom daan leen àtte ci ndigal ñoom dañoo am àq ci yéen kon nag àq yi mu am dee ko jox àq yi mu am bokk na ci mooy wutal ko waajur mooy wutal ko ndey wala baay àq yi mu am bokk na ci mooy tuddee ko turu baax àq yi mu am bokk na ci mooy bu dalee bu ma tee xam diineem nga jàngal ko diine ba bu ëllëgee moo xam yéen a ngi dund moo xam dund ngeen du ne mukk lii kat ba ma ko war a digal digaloo ma ko woon wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk ab sàmm ko sàmm nag li ñu ko sàmm la da caa war a bàyyi xel bu baax ba ci sa soxna si nga yor sax maanaam nekkul ne dañ neenaw watal rek ngeen mel na ay jur kenn ku nekk di def lu ko neex rek déedéet suñu borom daf leen a boole ngir ngeen ànd jëflante bàyyinte xel kenn ku nekk di laabire diggante ak borom ak li nga xam ne mooy ndigal yàlla yi su ko defee ba liggéey kenn du ne kat yow mi kat lii lañ ma digaloon wala yow lañ ma joxoon nga sàggal ndax bu delloo ci alxuraan dañ dégg fi mu wax ne ëllëg da nga gis doom bi daw baay bi daw doom dana am soxna si daw borom kër bi daw soxna loolu ilaaxir loolu lépp la muy misaal mooy
jëflante bi dañ koy sàmm bu baax di ko rafetal di ci seet yàlla ndax àdduna lu la nit wóolu te dënk koo ci yàlla korité ko du sax kon nañ xam ne ànd ak dëgg ñu ko bëggee xam mooy yàlla sëñ Tuubaa bi daa bind leetar lu mu daa bind wassalaamu ala man itabal huda jub mënuñ koo am te ragaluñ yàlla ku la mën a wax mën nañu am jub te ragaluñ yàlla koñ dëgg ragal yàlla moo tax a jub nag mooy àdduna àllaaxira ndax sëñ Tuubaa nit mas na koo laaj maanaam àdduna lu fi gën sëñ Tuubaa ne ko jàmm mu laajoo ko lu fi gën mu ne ko jàmm mu laajoo ko lu fi gën mu ne ko jàmm teg ci ne ko jàmm rek gisuma lu ko gën fii ak fanu jëm ëllëg te ko ne moom koy ñaan yàlla na ko yàlla defal waaye nañ bàyyi xel bu baax ne jàmm moom li koy may mooy jub waaye nit du ngeen mën a ànd loo bëri pexe ak loo bëri xarit ak loo bëri connaissance boo amul jàmm boo amul jub jàmm doo ko ci kon nañ góorgóorlu lu baax bàyyi xel ci xew suñu borom te xam ne mooy buur bi moom mooy dogal te dogalam xaaru ci kenn laaj ci kenn xalaat li am solo nag mooy kenn ku nekk nga def ab jàngal sa bopp sa digg ak sa borom li ma digal fu moo ci toll li ma tere fu moo ci toll boo ko defee rek sa njaboot nga di leen jee ci yàlla xam leen ne man mii kat ku fi toog laa tey ëllëg mën naa am ngeen ma gisati su ngeen ma gisatul nag seen gannaaw da ngeen xam ne yàllaa fi nekk su ko defee nag moom ñoom seen bopp bu ñu dem ba gisatuñ la danañ xam ne seen bàyyi bi ka daan ñoo yàlla waaye bu fekkee da ngaa toog poñeti àdduna rek di kanang ak ñoom di caaxaan ak ko boo ëllëgee boo bëggee ku la taxawu bu rafet da ngay nax sa bopp àdduna lépp loo bëgg da nga koy waajal sa njaboot boo ko waajal sa njaboot bu ëllëgee la nga bëgg doo ko mën a am nañ góorgóorlu bu baax bàyyi xel yàlla bu baax te góorgóorlu ci te nangu koo jàmm buñ ko bokkale dara ndax sëñ Tuubaa de lépp lu ko war ci diggam borom la nag te ñun ñii li ñu fi indi yaakaar dongal yaakaar nag ku mu andi ci barab da ngay xool borom barab ba lam nekkoon nga di ko def ndax ku ne xam ne ne ñim jànkoonteeloon ci xëy na wuute goo xam ne amoon na ci séddiku ñoom ndax moom borom moo doon itam te ñoom seen borom defuñ ko it loolu nga leen wutal mu nekk ci ñoom nekkuñ ci te yaakaar naa bi muy dellu si moom mi doon wax mi ngi wax waaye ña doon wax ña ko wax noppil kenn déggatu leen kon xam nga ne yàlla rek ko wóor loolu nag du kéemaan du karaama du dara yonent sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla boo nekkee moom bu yàggee day nekk sa loxo nekk sa bët nekk sa tànk nekk sa lépp mu nga xam booy jëf day mel ne yàlla mooy jëf ci sa biir loolu nag képp bu kenn jàpp ne ñu njëkk rek ko am bu kenn jàpp ne ñi wax waajur yoo ko am déedéet nit mën naa gën baayam nit mën naa gën maamam kenn ku gëm ne sama baay moo ma gën loolu sa yàlla sëñ Tuubaa bu fekkoon dafa ak si toog ne sama baay bi moo ma gën te baayam jàngal na ko moo ko jàngal alxuraan li ëpp ci alxuraan àggale ko jàngal ko xam-xam ba biir daara ba am jàmmale fa jàngal xam-xam soo ko neexoon tey mu toog ne man kat sama baay moom moo ma gën waaye defu ko dafa fexe ba góorgóorlu ba def liggéey boo xam ne bi moom ci boppam baayam dem na ba xam ne kii kat gis-gisam sori na loolu nag la doom ji ne waajur wu ne war di joxoñ doomam waaye waajur wu tamit war na xool bët bu sori ci dundam ngir ëllëgam ngir njabootam li muy yor ñoo xam ne kii kat gisul àdduna rek yem ci waaye gis-gisam sori na waaye nit boo gisee mu dund rek mu dund maanaam am na ñoo xam bala ñoo faatu sax lañuy fay am ñoo xam bala ñoo faatu lañuy fay ndax xam na kuñu mën a ko wax moom bi mu demee ba tamit jëm mag borom alal la woon bi mu tamit jëm mag maam dañuy xëy di lekk ci kër gi fàtte ko bi mu ko fàttee maam ba mu laaj ñu ne ko añañ ba noppi de dañuy jàpp ne ko ci kër gi ba mu xëy dafa mer jaay kër gi ne man mi borom kër di yor lépp ñu di ma kii jaay kër gi du dara jërul mer aw jëfinam la ko yàlla fay moo tax nit li am solo mooy jamono bu ne mën nañ ne da ngaa met mën nañ ne da nga naq def waaye ala ku daal bu ñu demee tuuti rek dañoo xam ne da nga doon wax njëriñ la waaye dañoo xam ne lii nga nekkoon tamit ñu tudd ko ci yonent yi ndax ku ne xam ne ni yonent yi am na ñoo bañ fi jógee kenn xam kañ yonent sallallahu alayhi wasallam junne ak at daanaka lemmat ba fi jógee léegi te teewul ba tey jii ngi tudd ay turam di wax ay siiram yonent yàlla noo yonent yàlla Saalih yonent yàlla yu bari yoo xam bañ fi jógee nit yàlla yi kenn ku nekk bañ fi jógee te teewul seen tur ban nañu wax boo leen waxee ñoom lañ gën a xam ci ñu fi jógee barki dem loolu li ko waral nag yàlla gëralu ko kenn baax la yàlla xam jub la yàlla xam képp ku ko def ku bëggub cër bëgg am ëllëg ju rafet bëgg am njaboot goo xam ëllëg dañuy namoo seen wajur góorgóorlu ci baax góorgóorlu ci jub góorgóorlu ci sellal koo dendeel te tane ko ci yàlla dimbale ko boo koy dimbale sa alal loo koy jox na yàlla tax waaye léegi dafa ëpp ci lépp ci nit ñi def ngir àdduna lañ gën a mën def ci ngir yàlla lu ñuy joxe sax di ko bind ñu xam ne du joxe nangam lañ gën a sawar ci li ñuy joxe te kenn ko yëg te yonent sallallahu alayhi wasallam nee na woon
maanaam ki nga xam ne day joxe ndeyjooram càmmoñam du koy te xool ñaar loxo ni ñu taqaloo da ngay joxe ndeyjoor càmmoñ yëg nee na kooku mooy jëf ji mooy ji yàlla gërëm léegi nag nit ñi ko la jox sax benn ñaar waxoo ko sax bu déwén dootu ko defati dañuy def ngir yàlla te bàyyi xel yàlla te suñ jëflante ñu di ci feeñal yàlla suñ ko defee day alhamdulilah moom mujj suñu ànd te suñu ànd lu mu gën a yàgg day gën a rafet te day gën a neex suñu njaboot yi tamit bi leen bàyyi suñu xel daan dal suñu yaakaar dana dëgër waaye ku ne xam ne ne jamono jaxasoo na lool njaboot yi kenn xamul ci lu leen yàq nit ñaa ngi daw di wuti adduna te adduna loo daw doo ko def te yaakaar naa discours sëñ Saari bi mujj ku ne war nga delluwaat nga dégluwaat ku baax nafaraat loolu mën a sëñ ci wax moo leen ko dénkoon adduna woy na dëdd na daw mënu koo tax a jot waaw àllaaxira dëgmal na daw mënu ko teeraw kon nag lu ci des te nee na loo daw wuti adduna àllaaxira nga daw topp sa gannaaw te yàgg-yàgg daan la jot wax ji daw yaram nañ ci bàyyi xel bu baax a baax dund nag bu amee dee rek dund ko neexutut ndax loo fi tabax bu yàgg boo ko toll tuut da nga xam ne nit dana ko jëlaat loola ci naqari woon dana am te mënoo ci dara yàlla na yàlla dimbale saxal ñu ci digri yàlla yi moytu na ñu tere yi te saxal ñu ci ngërëmal sëriñ bi waaleykum salaam wa rahmatullah ñu jégg lu baax